bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël dog bu mujj bi. rabbi auzu bika min azabin fi naar wa azabin fil qabri. baat yi yëpp war ngeen leen xàmmee. rabbi yow sama rabb. auzu maa ngi wut kaarange bika ci yow. min mooy ci. azab mooy mbugal. fin naar nekkul azabin naar waaye azabin fin naar mbugal ci biir safara. ok wa azabin ak mbugal fil qabri ci biir bàmmeel. nañu xool lan la lii yëpp di tekki. rabbi auzu bika min azabin fil naar wa azabin fil qabri. sunu xalaat bu gën a am solo mooy ñu texe ci mbugalu safara. looloo tax ñuy wax azabin fil naar wala ci biir bàmmeel. ajjana wala safara mooy jeexitu sunu tukki. bàmmeel nag mooy dog bu njëkk bi. kaaraange lañu bëgguñu mbugal ci dog bu ne. te bu leen fàtte am na lu wutee mbugalu safara azabin naar waqina azaban naar yéen a ngi fàttaliku lii ak mbugal ci biir safara min azabin fin naar. ci biir safara dinañ mbugal nit yu wutee ci ay anam yu wutee ndax seeni bàkkaar dañoo wutee astaghfirullah. dinañ juutal ñenn ñi sàndi leen biir safara. ndox mu tàng jër mooy nekk seen naan buy dagg seen butiti. zaquum garab bu am ay dëkk mooy nekk seen lekk. ñu daldi leen diri foofu jël seen baati takk ci ay chaîne ak tur ndox mu tàng jër seen bopp yi. saa su seen der yi lakkee ba jeex ñu jox leen yeneen der. ñenn ñi dinañ dagg seen tuñ yi ak ciseau. ñeneen dekkiwaat waaye dañuy gumba tëx ak muuma. nañu wax kon yàlla aar ñu ci mbugal yi yépp. dimbali ñu moytu bàkkaar yi te jox ñu màndute ñu def lu ñu mën ci àdduna bii. bépp jëf ju baax ci àdduna bii. kon nañu ko jëfee. jàngat ak jàpp. kon fii am na ñaari mbir ci suuf bu ci ne. am ngeen ñaar. rabbi awuzu bika min alkasali wa su'il kibari. rabbi awuzu bika min azabin fil naar wa azabin fil qabri. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.